day sant yàlla bu baax alhamdulilah waaw non sama rakk sama doom mooy bëre moo tax man ta ñàkk quoi il faut ñëw soutenir leen quoi waaw waaw gis nga loolu tax quoi parce que xale lañ yoo xam ne tey nii day yoon ñu couvrir leen quoi looloo tax waaw waaw non làmb noonu la làmb da ngay bëreeg say morom bëreeg say mag bëreeg say rak loolu la rek ñoom c'est normal ñu bëgg a bëreeg Tidiane daal parce que Tidiane nekkul n'importe qui bu nekkoon n'importe qui kenn du ko laaj loolu tax te Tolof Ndiaye mi wax ne borom bitigu mbagg boo gis boo ubbee sa xol maa nga sa ko cay fekk noonu la demee daal non loolu moom waxin la rek dañ ko bàyyi fa loolu xam nga ko boo bëggee combat wax bu bëggee combat taxaw maam dina ngay waxee maanaam taal bu teew tàkk daal fu ne ko yóbbee waaw noonu la demee waaw non làmb mooy li ma wax rek tey jii buñ tollee foofu noonu sant yàlla lay doon quoi am na yéene bëreeg ñëpp nag waaye xam nga ñu mënu ñëwee bëreeg ñëpp daa am ñu ñuy war a bëri am ñoo xam waru ñëw bëreeg ñoom parce que am ay rakk yoo sama rakk yoo xam dañoo rek sama ginnaaw su ma bëreeg seen i adversaire day naqa pour ñu bëreeg ak ñoom loolu tax yenn booy ma leen di moytu mais du question ragal leen déedéet dafa am ñoo xam dañoo daw sama ginnaaw te dañ ma jox cër kon ñoom bu ñu waree bëreeg ñoom ma dem bëreeg ñoom booy dañ leen fay bàyyi waaw loolu lay problème bi loolu mooy loolu tax yenn booy yu bëri suñu waxee may la noonu du ma leen jël non man xam nga kuy bëreeg man di nga prouvé yow xam nga loolu waaw mais dafa nekk mooy li ma la expliqué rek dafa am ñoo xam ne pour ma bëreeg ñoom day fàtte ay adversaire ci biir équipe bi te maa nag daanaka comme man yegg naa au sommet ba wàññeeku du bëreeg samay rak am na foo xam ne pour man du ma ko bañal samay rak quoi loolu lay problème bi waaw bu ñu waree bëri nañ bëre waaw boobu jaaru na même maala ñu doon wax suñu diggante maa moom dem daanaka tëgg na ma lu ne def nañ ko waaw bu ama non xam nga yooyu yéen làmb la rek xam nga làmb day la loolu laa bëgg xam nga ku bu jigee si kaw daa neex a moytu loolu laa bëgg quoi waaw mais noonu la làmb moom noonu fi nga yam yaakaar rek ngay dem waaw noonu la demee waaw non ñi ñu war a bëre daal en tout cas xam nañ ñi ñu war a bëre xam nañ leen ñun xam nañ ñi ñu war a bëre promoteur bu ñëw pare nañ xam nga làmb fi mu toll si ñun au uti duñ succès dañuy may suñu reconnaissance ak weccet yu ñu ci am mais da ngay gis promoteur da ngay dem promoteur boo waxee moom ñoom li ñuy xaymaa moom mooy da ngay bëre 1000 francs ñu bëgg laa fay juróomi dërëm ñu naan tegal nañ la ko ci te ñun dépassé nañ foofu noonu daal loolu la demee waaw mais suñu waree bëre duñ bëre non ñi ma war a bëre ñëpp xam nañ ko loolu lay problème bi comme mooy li ma la expliqué damaa bëre sumay morom bëre sumay mag kon samay rakk laay bëre loolu lay problème ak ñenn sumay morom parce que maala mun naa ne suñu morom sama morom la ndax ni sama rakk la man maa ko mag si làmb waaw bu ñu war a bëre tamit waaw loolu dafa yàgg sax combat bu yàgg la parce que ku ne xam ne ne Fallaye ak Lamsar ay rival lañ waaw dafa yàgg quoi mais fu ñu leen fekk dañuy ne caw nag waaw des fois mu woo ma sax waaw xam nga fay produit dama saa bokk ndax doon fay laa sant te Olof Njaay ne lu dagg lu morom ma lay seet fay boo ñëwee mu yomb maa la wax loolu incha allah rabi yàlla baax na non xam nga loolu waaj la nag loolu moom da ngay wax ak promoteur moo tax booy jóg am ñu ànd ak jóg ne di yaara ngi bàkko ji rek day am ñoo xam dañuy dagg digg di ñëw kon il faut am noo def ak promoteur am nu mu def ak ñëw waaw loolu lay wax am na ñu ëppal loolu xam nga damay am na supporter yoo xam dañuy wax ne carrément sax dañuy am ñoo xam te ne sax da ngay dégg ñuy wax ne di jaam bu duggee su fekkee rek man mun naa dem ñibbi quoi waaw loolu lay bëre kon am nañu bëri yoo xam mooy loolu noonu waaw bismillah dama koy laaj damay feeñ gars yi gis ne man maa ko laaj Tidiane Faye fu ma dem mbëri c'est la même question c'est la même chose nañ ma jox Tidiane Faye c'est quoi le problème waaw mais mooy li ma expliqué sax da ngaa fekk question bi jàll waxaat ko
wax nañ ko sànq wax na ma ko mais nag tey jii nii. waaw dama bëreeg sumay morom. waaw bëreeg sumay mag. waaw kon samay rakk laa war a bëreeg kon c'est normal ñu laaj ma. waaw soo am noo xam ne boo ko defee si làmb. waaw munoo ñàkk say rakk laaj la mun na ñàkk. waaw léegi nag li ngay laaj dafa bari kan nga pare pour may ko sens. ah kan nga pare pour may ko sens. waaw lépp ku ñëw baax na l'essentiel. Nandi Fall. ah Nandi Fall bëgg na seen combat. waaw. Nandi Fall bëgg na seen combat maa ngi ñëw Nandi Fall bëgg na seen combat Boy Niang numéro 2 Maguette Seck bëgg na seen combat pourquoi pas nga may sens Tapha Mbeur. waaw dégg li ma la xam nga mbër am na fa bu ko tollee nekkul yow yaay bëgg mu am loolu lay problème bi promoteur dañuy seet seen choix moom combat yi leen teex mu indi te li ma lay wax sax dafa am dama ne la dafa am mbër yoo xam ne dañoo war a bëri samay rakk si biir équipe bi mënu ma leen wër ndoom ma dem bëri seen i adversaire day mel dama leen tuutal. ah loolu la problème bi ah loolooy problème bi ñu comprendre loolu. ok waaw mais il fallait nga expliquer ñu xam. problème da nga am say rakk écurie Lansar ñoo xam ne dañu am seen i potentiel adversaire. waaw léegi yow mënoo wàcc di bëre ak ay adversaire yoo xam ne say rakk ñoo war a bëre ñoom. waaw loolu parce que bu boobaa da ngay tuutal say rakk. kon du ma leen ko xoolee. j'ai compris kon réponse bi mi ngi noonu. loolooy problème kon ñi xamul woon nañ ko xamee noonu. Tidiane Faye dafa def lu ne ci làmb mais instant bi dafa am ay rakam ñu nekk écurie Lansar rakam yooyu dañu am ay potentiels adversaires te Tidiane Faye bés bu jëlee kenn ci ñooñu day mel ni dafay tuutal ay rakam maanaam Tapha Mbeur am na adversaire Lansar bu baax am na fa adversaire bëri na fa am na fa ay adversaire ay te Tidiane Faye dañ ne le professeur de Lansar le professeur lu waraloon loolu waaw loolu moom xam nga rek nit moom li yog olof Njaay di wax rek boo deful dara duñ la defal duñ la tuddee dara def dara moo tax ñu lay tuddee dara ñun bu ñu ñëw si lamb Tidiane lañ tudd mais bu ñu tuddee le professeur am na lu tax kon sant yàlla daal ka wane waaw loolu lay problème est-ce que xam nga ne sama émission ak yow du yomb non dama lay dóor nga daanu déedéet doo ma def dara man sa buur laa man dama di bël ngay séeréer dama lay dóor nga daanu Tidiane sama dernière question Tidiane Faye la moo tax nga gàtt loolu mbiru suñu borom la mais ñeewu ma njool nag dëgg laa wax dinaa ko ñeewu ma njool ko lijjanti après dégg nga kii daf may dëgg quoi dégguma kii reykat nit la jour boobu malakal mootu moo jëloon conseil rek waaye Tidiane Faye li nga def jàpp doomu jàpp xoolal fii nga ko teg sama xarit la waay bàyyi loolu du sa xarit mais dama koy ñaanal nag mu génn ko jëf ju kon loolu dama koy ñaanal fi mu nekk mu génn fa quoi waaw surtout nag mi ngi ci jafe-jafe surtout sérieusement te ñu ngi koy ñaanal mu jug si quoi parce que àdduna noonu la daal parce que tamit bu ñuy wax ay diw daan na diw lamb la ñoom ñooy bëre ñooy daanante ñoom ñooy bëre nga ne ëpp Tidiane Faye moo mën a bëre yaa ngi may dégg kon ñoom mbër yi mën naa ne c'est la famille donc ku am safaan mbër yëpp dañ la war a yéene nga am jàmm léegi Jaguar dafay jóge woon dem États-Unis di daan dooleem am fa ay jafe-jafe ñu téye ko instant yi mi ngi en prison kon normalement mbër yëpp war nañ ko mën a ñaanal du ñàkk Tidiane Faye ñaanal ko yàlla def ci barke waaw kenn xamul gën d'ici un mois d'ici quelques jours ñu ne la Jaguar génn na yàlla nañ yàlla suturaal waaw loolu la ñu ñaan rek jaajëf taw feex rek incha allah waaye naka si jàmm